Ningen def yeen ñi jëlon tariqa bi fenen ñew jël ko fi alaaji cheikh omar fouti jëlon nako ci kenen de ko wirde ba dem ijaz dajé fa ak mohammedou khali ci la doora xam li ngeen xam ni togatut nak muy dox rek de wër waye dem na ci rew arab fo xamne lu arab yi wex wex dañ ko hiim mujju ko laaj ne ko yow ndax ku melni sa bay amna seen rew mu ne ko amna fu ne gor gu bax ga mu ne ku melni suma bay amna ci rew mu ne amna fi ñu ne xam ngeen lu amut ci arab diko don laaj mu ne ku melni suma yaay mo amul fen tay mag ñi rek suma jéxalé rek dem ma ak si koñ bobu jigen ñi ngeen jël ngeen degluma lam def ken manuko ci yeen yaay mam adama kenn ci yeen manu lim defoon bala ci ak ngeen fousante xex waaw jigen ni lima la wax rek suñu dem xew ngenté langue fele xam nga lu len taxade solo wujji wagn fa dajet mu langa nga langa ak say gay ki langa gay ñu ne gis nga lam solam jeewante rek ba ñibi ma wax la mako laaj gor gui omar talmi fekk kenen waxon namako suma serigne ni wax mako ma lajat ko gor gui omar talmi ma wax ak yeen mom mi sante tal bok ci fami ba dana leer man gor gui dama deg ñu doon wax ci yaay mam cheikh omar fouti soxna adama cham mune ma deug la lo ci degon ma netti ko mune ma waw mu def ñetti affaire bi mam saïd tal di am benen jabar te ben neega nek ci keur gi ak neegi xar yi gatti mu ne ko xarama balé fi gatti nek ma taxu fa ndax gan ñi bu ñëwé buñ xamné ben neega nek ci kër gi ban wujju ko nangu ci yeen sen wujju de ñëw nga def lool kenn nangu ko ci yeen mu balé né ba dem tok fa ñu waccé gan gi fim nekkon sa wujju jogal fi nga togon sax buñ la ko waxé nga xex far yow ya ko santané gor gi ñaanal ko ben bu ta jigen ñi ben ñaarel bi mam cheikh omar joge neegam de dem ci neeg seet bi yalla jange taw mu genn kurus gi bramo aksi gor gi tej buntu bi mu taxaw ci taw bi ba fajar gor gi genn quoi adama lu xew monako sa kurus gi nga fatte suma neeg te xamna ne mun la dem jakkati amewula kurus monako lu tere won nga feug buntu bi monako suma nawle nek ci buntu bi duma ko feug monu tere nga dem teedi monako bon do jot sa kurus gi gor gi delu ko ñaanal ñu delu tok mam saïd nga tok seet ba nga tok fele soxna adama delu genn ak cene gu rafet bu doon fi xam nga lu ciatigam bon mu dede bon de du ko jik soko bugge wuteli ko mu genn rek mam saïd da ko foye ci kom kaf nit ak mbokam rek nak yo nak sa cene gi ci suma seet bi la jek mu ne ko ha mu ne ko waw rek soxna ci tekki cene gi waxu ba ci seet bi mu takal ko gor gui sayid nako adama dama la foye rek muneko lo beug lo lay def jox nako kenn manuko ci ñi fi tok ci xanuma xamna ci dara kenn manuko ci ñet yi ma wax ku ko man ci yeen kenn motaxit mu dem ci ben rew ci rew arab yi ñu bind ci ko misluka alfa no tollu ci sa xam xam rek ju neema ci rew mi moy misluka alfa te place bi ciel amut go se pour echo te fofu xelatuñ jot ko gor gui cheikh omar wax gaay won gaay na len du deug ci siwla taxaw far mbine ma bindat fa lenen koku kenn du ko foy ben tuklo dama don waxtan ci mam cheikh omar bam contane am lu ma ci waxal ci amerique mune ma kebe dana la waxal li tax ñu don ko wax ndjol fouta parce que yow ku bëgg cheikh omar mané ko man ko tuddé dom dombu gor be mujj am mom la ko tuddé munema day nek fouta bam tangé ba tang gor gui cheikh omar fouta bu ko fonto munema né ku dugg sa kër fekk cheikh omar ak fa tok ku dugg sa kër fekk fa cheikh omar tes ben cheikh omar bi la fouta tuddé ko ndjol fouta munema tour wi lolo ko waral kër go dugg rek fekk fa cheikh omar motax mané gor gui man gor ñi koku mo fal mam alhadji malik mo fal tierno modou diallo mi fal tierno aliou dem am set buñu wax alhadji nusa dem muy muhtamadou suñu serigne de serigne may ko jabari tek ci mu ci kër ga